jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ñuy topp si suñu chaîne bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax. tey jii di la dimanche di la 25 juillet tombeek Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ne si ne ñoo di ay patriote ñu bëgg a dajaloo fale sa cité kër góor gi pour ndax lan moo tax ñu war a dajaloo foofee pour dindi blocage bi nga xamante ne si ne moom la ñu def seen leader bi di président Ousmane Sonko. mën nañ depuis ban ko jëlee fële sa Ziguinchor moo naroon a def caravane de la liberté boobu lañ ko arrêté woon andi ko fii si cité kër góor gi tombeek procès moom ak Adji Sarr verdict ba daal di tàbbi ñu daan ko sa ñaari ati kaso boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ñu daal di koy def ab barricade fële sa cité kër góor gi loole nag moo métti li nga xamante ne si ne moo di waa Yewwi Askan Wi ak patriotes yi sympathisants yi ñun ñëpp rek ñu koy méttalu di ko naqarul rek ndax di wax na rek lii ñu ko teguñu ko fenn rek daat koy barricade moom ak njabootam mënunoo dem mënunoo dikk loole nag moo leen metti ba tax ne ñu ne dañuy dajoo tey ji si dimanche bi di le 25 daal di dem dina ji boobu la barricade fële sa cité kër góor gi kii di président Ousmane Sonko nag booba léegi nag mën nañ ne ña ngi ko tëj fële sa cité kër góor gi si ba procès ba wàccee ba léegi diggante moom ak Adji Sarr ku ne xam na ne tabaski loolu nekk événement bu rëy rëy si réew mi di réewum Sénégal ñu si bëri bëri di ko def ak fête gu mag si réewum Sénégal ñii nag ñu si bëri seen njàqare am ak tiitaange si li nga xam ne moom la patriote yi bëgg a def ak ñi di waa Yewwi Askan Wi pour bëgg dindi rek la nga xam ne moo di ab barricade yi fële sa cité kër góor gi